mbokk yi tey dama leen andil benn mélange bu efficace ngay boole dinjeer bi Nescafé ak citron lingom mu nekk remède ba nga xam ni mën naa wax ni mën na saafara bépp jàngoro bu mënul saafara bépp jàngoro it mën na saafara ba 90% moo efficace ñi nga xam dañu amee tànk yu metti ñi nga xam dañu amee faiblesse sexuelle ñi nga xamante ne dañuy gaaw a sonn ñi nga xamante ne dañu am rhume maanaam ay soj xurfaan saqat remède bi boo ko gisee aussi efficace na trop si ñi nga xam ne dañu bëgg seen poids wàññeeku ñi nga xam ne dañu bëgg a def baisse de poids maanaam wàññi seen diisaayu yaram dina wàññi aussi biir ñi nga xam ne seen biir dafa rëy noonu aussi ñu bëgg mu wàññeeku aussi baax na si trop quoi yooyu yëpp mën na ko efficace dama sañul egg sax ni peut-être bu ñu defoon recherche du ñàkk mu mën dara si corona bi bon mu nekk benn remède ba nga xam ni ñu koy préparé nii la da ngay jëndee sa dinjeer nga gratter nga jël ko bu ko naj nag bul naj ndox mi mu génne jël ko si noonu mu tooyee nii rek nga koy gis nii nga def ko si sa benn plate surtout plate porcelaine nga weer ko voilà mi ngi nii gis nga boo ko jëlee nii nga teg ko voilà si ni mu tooyee nii nga jël ko nga weer ko soo ko weeree mais nag gaawul wow noonu mais da ngay wëlbati di wëlbatiwaat rek soo wëlbatiwaat après da nga gis nii mu dem quelques heures après da ngay gis mu wow bu la neexee nga teg ko si naaj bi aussi nga surveiller ko voilà comme mën nga ko weer aussi sa biir néeg mais nga muur ko nag ba yi raam bañ see dox te efficace voilà boo ko weeree ba pare nii lay mel nga jël nga daal di jël sa benn sachet wala sa benn pot en verre nga denc ko si ok boo ko si dencee boo paree affaire bi leneen la boo sentiree sa yaram di metti wala nga am fekk mu nekkoon sa yaram da ngay jël nga daal di sëq tuuti def si baraada boo tegee si baraada bi voilà mi ngi nii nga def si moitié kaasu ndox mi ngi nii lii laa leen di mën nii efficace na trop voilà avec beaucoup d'hygiène aussi mu set lépp set nga raxas yëpp ba ñu segul voilà nga def gingembre bi def ndox bi nga daal di jël voilà lu mu gën a saf nag gën a baax voilà nga taal sa taal nga wàññi taal bi nànk nag nga teg ko si mu commencé di baax bu baaxee à peine 5 minutes mais nag da nga koy surveiller sinon rek dafay fuur tuuru mu commencé fuur noonu rek après da ngay tegwaat baraade bi tuuti mu xaw a wàcc nga tegaat voilà gis noonu muy def voilà ok bu paree nag nga daal di teg ni bàyyi ko mu reposé wu 5 minutes su reposé wu 5 minutes si ngay soog a jël nag Nescafé bi sotti si kaas bi voilà benn kuddu Nescafé rek baax na wala nga jënd benn stick nga def si nga jël sa moitié citron nga pressé ko si voilà c'est simple boo ko si pressé ba pare voilà après nga sotti sa portion bi nga jël ko sotti ko noonu si kaw mooy dinjeer bi nga baxaloon gis nga ni muy mel baax na trop mbokk yi voilà c'est très simple et efficace nga remuer daal di dolli sa suukar voilà moo dolli sa suukar naqadiwul nag franchement naqadi baax na trop ñi nga xamante ni dañu am koll bu rëy bëggoon mu dañ efficace na te amul benn effet secondaire tout est naturel voilà nga yëngal bis mu nekk nga naan si sa benn kaas pendant 7 jours voilà efficace na trop nga yëngal après nga commencé naan mën nga jël sax say doom nga may leen si kuddu ku nekk benn kuddu mu naan di nga gis mu faj saqat bi lu mu métti da nga gis saqat bi daal di kii boo ko jëlee une semaine nga daal di jël pause nga daal di xool baax li ma la wax ok merci.